Bakakak TV télé askan wi Bakakak TV télé askan wi ma ne la dawal gaaw abonné si Bakakak TV. Assalamualaikum mbokk yi asalaamaaleykum waa Samba bi ñu ngi di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay ñu ñëw fii tey Joal ki nga xam ne mooy dëkk cosaanu lamb mu ne lamb gàttul Papa Robert kon tey bu ñu ñëwee wàll yaa ngi tey cosaan 100% lañ ci fekk si ñu ne fi mayang nu Sor Abou Sefa Sor Abou Sefa Sor Abou Sefa den na ma afra mene diggante Sor ak Abou Sefa ñu xam fi wàllante bi mu jëkke dem diggante Sor ak Abou Sefa diggante Sor Abou Sefa ñu ngi ne teg Abou Sefa ngi sek Sor a ngi jóg di ko dégg dem nañ Abou Sefa daan na Sor Abou Sefa daan na Sor Abou Sefa daan na Sor la ilaha illallah kooku mooy Moussa
borom Grand Yoff moo nekk noonu ak la délégation ñoo nekk noonu ak Abdou Waxal ñoom champion. Merci beaucoup. Merci. Cap Diagne, merci beaucoup. Hein? Boy. Le commandant de brigade Nico Réni du Bakaba de Kotokwakwa. Merci beaucoup. Ndiol bu Saly ak Yamou Dakar. Ndiol bu Saly Yamou Dakar. Ndiol bu Saly ak Yamou Dakar. ñooy bëre noonu ñoom ñaar. Ndiol bu Saly Yamou Dakar. Ndiol bu Saly Yamou Dakar. Ndiol bu Saly ak Yamou Dakar. wala gi nu ngi ne teg. diggante Ndiol bu Saly ak Yamou Dakar. Ndiol bu Saly ak Yamou Dakar. Ndiol bu Saly Yamou Dakar. ñu ngi ne teg ñoom ñaar. diggante Ndiol bu Saly Yamou Dakar. diggante Ndiol bu Saly ak Yamou Dakar. Ndiol bu Saly Yamou Dakar. ñu ngi ne teg ñoom ñaar di dégloonte. arbitre bu woote ñu ngi arrière. diggante Ndiol bu Saly ak Yamou Dakar. diggante Ndiol bu Saly Yamou Dakar. diggante Ndiol bu Saly Yamou Dakar. diggante Ndiol bu Saly ak Yamou Dakar. kenn ku ne yaa ngi ne teg. diggante Ndiol bu Saly ak Yamou Dakar. ñu ngi géddante ñoom ñaar. diggante Ndiol bu Saly Yamou Dakar. Ndiol bu Saly mu ngi fudd. Yamou Dakar mu ngi ne teg di ko xaar. Yamou Dakar mi moo daanoon Pape Ndiaye Adrien Senghor arène nationale bi passé ci finalu raw gàddu yi. arbitre bi sifflé na combat bi. arbitre bi sifflé na diggante Ndiol bu Saly ak Yamou Dakar. diggante Ndiol bu Saly ak Yamou Dakar arbitre bi sifflé na.
CFA tamit arbitre bi bëre na sifflé na digganteem ak Faly CFA ak Faly CFA ak Faly Ndiol bu Saly ak Yamou Dakar Ndiol bu Saly ak Yamou Dakar Ndiol bu Saly ak Yamou Dakar Ndiol bu Saly Yamou Dakar ñu ngi ne teg ñoom ñaar Ndiol bu Saly ak Yamou Dakar Ndiol bu Saly ak Yamou Dakar way Cheikh Tidiane ay gefa lambola Cheikh Tidiane ay gefa njom na Cheikh Tidiane ay gefa njom na Ndiol bu Saly ak Yamou Dakar di bëre bu ma di Ndiol bu Saly Yamou bañ na Ndiol bu Saly mu ngi koy gét Ndiol bu Saly Yamou Dakar Ndiol bu Saly Yamou Dakar Ndiol bu Saly daan na Yamou Dakar Ndiol bu Saly daan na Yamou Dakar Mama deng noonu ngi yëngal Joal Mamadou Ndiaye a ngi noonu ngi yëngal Joal nee na fii mooy sama dëkk fii mooy sama cosaan ànd ak Franc ngi noonu borom Parcelles moo nekk noonu ànd ak doom ndeyam Mamadou Ndiaye anak Mbacke Mag ñoo nekk noonu ñoo bokkoon génération mu ngi noonu diggante Mbacke ak Mamadou Ndiaye xooli may tur duro Mbacke ak TV ñu ngi noonu Amady Ndiaye ngoog du ñoom Franc nee na may leen ko Franc nee na may leen ma Franc ak Mamadou Ndiaye Mamadou Ndiaye léeg-léeg la waaw Franc Mamadou Ndiaye ñoo nekk noonu ci fii nga xam ne mooy Joal Fadiouth pare ànd ak doom ne Mamadou Ndiaye ñëw bëkkal waa Joal lii mooy àdduna diggante Séeréer ak Joola ñoo nekk noonu di yóbbu rafet a ngi noonu waaw ngi noonu diggante Franc ak Mamadou Ndiaye tout droit ak Bakaka TV di yóbbu
diggante Abou Sefa Mame Faly Abou Sefa get na ko Mame Faly bañ diggante Abou Sefa Mame Faly arbitre bi sifflé arbitre baa ngi waaj a sifflé waat Mame Faly Abou Sefa arbitre bi sifflé waat na Abou Sefa Mame Faly Abou Sefa Mame Faly Abou Sefa arbitre bi sifflé na kenn ku ne yaa ngi leen teg di jàng sama diggante Mame Faly Abou Sefa Mame Faly yori na Abou Sefa bañ diggante Mame Faly Abou Sefa Mame Faly Abou Sefa wér-wér loo ñoom ñaar diggante Mame Faly Abou Sefa ñu ñëwaat ci digg géew bi diggante Mame Faly ak Abou Sefa arbitre bi sifflé waat na Cheikh Tidiane Paul Manda Mame Faly Abou Sefa Cheikh Tidiane Paul Manda arbitre bi sifflé waat na Cheikh Tidiane Niang Paul Manda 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 diggante Cheikh Tidiane Niang ak Paul Manda combat de choc diggante Cheikh Tidiane Niang ak Paul Manda combat de choc la Paul Manda koy doori naax Cheikh Tidiane taw di ko xaar diggante Cheikh Tidiane ak Paul Manda ndam demul ndam dikkul kenn ku ne yaa ngi leen teg jam sama Cheikh Tidiane Paul Manda Paul Manda Cheikh Tidiane Niang Paul Manda Cheikh Tidiane Niang
ngi tëgg Paul Mentha Cheikh Tidiane Niang Paul Mentha Cheikh Tidiane Niang Cheikh Tidiane Niang ndam demul ndam dikul kenn ku ne yaa ngi ne teg di jàng sa morom bëre wuñu bàyyi wuñu diggante Paul Mentha Cheikh Tidiane Niang Paul Mentha ngi arrière Cheikh Tidiane Niang topp na ko diggante Paul Mentha Cheikh Tidiane Niang Cheikh Tidiane Niang Paul Mentha ñaar ñu ngi bëre Abou Sefa daanu na par décision arbitrale Abou Sefa daanu na par décision arbitrale Cheikh Tidiane Niang koy nooju Cheikh Tidiane Niang dem na Cheikh Tidiane Niang dem na Cheikh Tidiane Niang dem na Paul Mentha bañ na Paul Mentha Cheikh Tidiane Niang Paul Mentha Cheikh Tidiane Niang